jàng nga am nga sa diplôme waaye déposé nga ay CV fu nekk te taxul kenn woo la pour jox la liggéey lan moo waral lool ndax jàng bi moo amatul valeur wala ndax ci ni ngay doxalee pour wut liggéey la problème bi nekk. Salaamaaleykum maa ngi tudd Amina Diagne di leen dalal ak jàmm ci VSD MinaPro. bu dee da ngay faral di déposer ay CV te li ngay déposer CV yëpp amul kenn ko la si woo pour jox la entretien wala pour déglu la mun na am kon su boobaa fi nga war a njëkkee mooy xool ñan ngay déposer sa CV ak sa CV nan nga ko bindee bi jiitu mooy tey jii nii bu ma jotee benn message kenn bind ma rek dama soxla liggéey sama CV ngi nii message boobu du nekk message boo xamante ne dinaa sawar ubbi ko. balaa may sawar ubbi benn message boo xamante ne am na pour ma nekk di ma bind ne ma dafay seet liggéey wala dafay wut liggéey dafay fekk kooku bind ma ne ma man de gis naa li ngay def gis naa sa liggéey wala mën na am déglu naa vidéo yi ngay def te gis naa ne bu dee ci son bi wala bu dee ci image bi am na loo xamante ne mën naa la ko andil. kon su boobaa kooku dinaa gën a sawar ubbi email am xool lan mooy liggéeyam pour xool naka laay def ba war a mën a liggéey ak kooku du garanti rek que waaw kooku bind na ma kon dama koy recruter parce que dina fekk mën na am naa équipe boo xamante ne mën nañ ma si dimbali ba pare wala leneen mais au moins kii nga xamante ne gëstu na seet na li may def xool na naka la ma mën a dimbalee ci sama liggéey kooku moo ëpp chance ma woo ko koo xamante ne jël na rek benn CV yónnee ma ko. li ngeen war a xam mooy entrepreneur yu bëri wala directeur yu bëri saa su nekk dinañ jot ay 10 CV ay 20 CV te duñu am temps toog di ubbi CV bu nekk pour xool ndax kii li muy liggéey intéressé na ma wala intéressé wu ma. beneen bi mooy même bu dee yow def nga ay recherche pour gis ne kii de war na soxla spécialité bi nga xamante ne moom laay liggéey beneen bi des mooy booy bind sa CV doo bind rek liggéey naa fii déedéet am na entreprise bu nekk boo xamante ne foo fa jaaree war nga ne entreprise bi lii laa fa def lii laa mën lii laa leen indil ndaxte kii nga xamante ne mu ngi xool sa CV di am xel ñaar est-ce que dama koy jël est-ce que duma ko jël loolu moo koy dimbali yow nga nekk koo xamante ne da ngay embaucher nga juum moo ëpp conséquence fuuf koo xamante ne bu déposé wee fii nga jël ko nga bañ ko jël baax na ndaxte am na feneen foo xamante ne mun na fa déposé waaye yow mii di embaucher bu dee da nga juum ci ki nga xamante ne recruter nga foofu perte nga fa temps bu bëri def nga ay entretien commencé nga former nit ki commencé nga ko fay balaa ngay seetlu ne mun na am juum nga ci kii nga recruter kon loolu mooy kii nga xamante ne mooy embauché moom moo ëpp risque kii nga xamante ne moom day déposer CV wam kon léegi loolu mooy yow mii di déposer say CV yow yaa war a dalal xelu nit ki nga xamante ne da nga bëgg mu embauché la amul kenn ku lay embauché ndaxte da nga ko neex amul kenn ku lay embauché ndax dimbali la képp ku la embauché am na loo xamante ne am na yaakaar ne dinga ko ci mën a dimbaleel ci entreprise am léegi am na ñoo xamante ne dinañ ma ne waaye man bëgg naa wax li nga xamante ne mën naa ko waaye jotuma def benn liggéey ci feneen su boobaa da ngay xool ana liggéey boo xamante ne mën nga ko def ci association yi ci ASC yi ndaxte loolu yëpp daf lay dimbali nga mën a développer say compétences nga mën a wax ak entreprise bi pour ne ko man de bi may liggéey ci association suñu Colobane ci kanam wala bi may liggéey ci association Jider ak yeneen lii ak lii man maa ko doon gérer man maa ko doon def su boobaa kooku mun a xam ne kii de am na xam-xam yi su ma ko jëlee tamit dina ma dimbali ci sama entreprise kon ñëpp ñi nga xamante ne déposé woon ngeen ay CV te kenn wuñuwu leen li ma leen di conseiller mooy déjà mun ngeen abonné ci chaîne bi pour xool kan la ñuy tàmbali formation yi ci volet boobu mais tamit xoolaat leen naka ngeen di bindee seen CV ak boo leen di yónnee seen CV tamit ndax gëstu ngeen bu baax a baax entreprise bi ngeen di ko yónnee ak lan ngeen mën a andil entreprise boobu loolu lañ leen andiloon ci VSD MinaPro bu tey di leen wax ba dimanche prochain incha allah.